Assalamu alaikum suñu mbokk abonné yi bienvenue dans votre site English server tey ñu ngi ñëw yéen ci beneen vidéo and this video is about jobs maanaam job boo ko déggee mooy métier mais balaa ñuy commencé suñu vidéo ñu ngi leen di ñaan ñi ngeen abonné suñu seen YouTube ci ñu ko defagul ak suñu compte TikTok am yeneen vidéo pour que ñoo may doole let's get started métier bi ñuy commencé moom mooy teacher boo ko déggee mooy maanaam jàngalekat driver mooy chauffeur wala dawalkatu oto gardener moom mooy jardinier guard mooy gardien butcher mooy jaaykatu yàpp wala boucher shop assistant mooy gérant boutique breeder mooy éleveur maid maanaam mooy jànq painter mooy peintre plumber mooy plombier électricien mooy électricien businessman la soo ko déggee mooy homme d'affaires bu dee jigéen la nga wax business woman beneen stop mooy farmer mooy béykat shopkeeper mooy jaaykatu biti biker comme sama mbokk dawalkatu jagataay mooy dawalkatu moto tailor maanaam mooy tailleur bi ci mujj nag mooy câbleur soo ko dégg mooy defalkatu dàll wala cordonnier ci dañ leen indi woon tey seen vidéo bii nii ci City English School fekkente ne am na yeneen métier yoo leen bëgg a xam ñu koy waxee ci anglais te defuñu ko ngeen daandi ko ci commentaire bi ñu si ñëwaat ok be great and enjoy the video